xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. Waly Diouf Bodiang moom mii nag daal mi ngi gën a dugal Mansour Faye ci ab poste boo xam ne daan na koy def daal di wax ni dafa am nag ab destin judiciaire boo xam ne nag daan nañ koy xam maanaam daal ci balaa yàgg dara rek dina am lante ak justice ci loo xam ne ñëpp xam nañ ko. di leen jaajëfal baax a baax ci ànd ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD directeur général bu port autonome de Dakar di Pat moom mii nag daal daan na def ab poste mardi bii ngir nag daal di dal ci kaw ki nga xam ne nag moo nekkoon ancien ministre des infrastructures et du transport Mansour Faye moom mii nag daal ginnaaw bi nga xamee ni ci aéroport international Blaise Diagne ba mu demoon ngir rek daal di voyage yi dañ ko téye nag waxu ni ko amoo droit ngir génn li nga xam ni moo di réew mi moom mii nag daal ci la defee ab poste du ci indi ay leeral ba tax ci boobu les poste moom mii daal mi ngi xam ne nag Mansour Faye mii daal dafa nekk rek dafa xam ne nag daal am na ab destin judiciaire boo xam ne xam nañ ko maanaam daal ci wàllum justice nag am na fi destin boo xam ne xam nañ ko te xam na bu baax a baax li ko ciy xaar malgré di bêtises yi nga xam ne nag mi ngi nekk di ko def jamono ji Mansour Faye nag moom ginnaaw bi nga xamee ne daal dafa bëggoon dugg ci volu Air France lundi bi ngir bëgg a dem ca Jidda waaye daal koy jaaree ca Paris loolu yi nag daal ci lañ ko téye mu daal di génn réew mi ginnaaw loolu yi sax daal nañ def ab post ci page Facebook am génn ay leeral ci boobu la mbir. ba tey dañuy taxaw ci mbirum Mansour Faye boobu bi ginnaaw ab publication boo xam ne defoon na ko di indi ay leeral di wax nag daal ginnaaw bi nga xamee nag moom mi xamul benn yoon loo xam ni réew mi ñu ngi ko koy toppee ci wàllum justice ak yu ni mel teewul rek bu mu bëggee génn réew mi dem ba aéroport nar a jaar ci Air France loolu daal ci ab vol Air France ñu daal ko koy tere moom mii nag daal mu doon métti lu ni mel moom ginnaaw loolu nag daal nay woote ab conférence de presse ngir indi ay leeral ci boobu la mbir moom Mansour Faye nag daal dina wax ci benn ci mbir moom yi ginnaaw bi nga xamee ni tere nañ ko nag mu daal di génn réew mi moom mi nekkoon ab ministre ci jamono yi Macky Sall daan nay annoncé ab conférence de presse ngir indi nag ay leeral ci génn tere gi nga xam ne tere nañ ko mu daal di génn réew mi ci conférence de presse boobu ci la ko bëgg a leeral mu woote ko tey jii jamono ji nga xamee ne nag fukki waxtu ak juróom-benn daal di nay jot muy 16h mu war koo def ci siège Alliance pour la République di APR moom mi nag daal kon ginnaaw bi nga xamee ne bëggoon naa dem ci réew mi nga xam ni moo di France ci ab vol boo xam ne nag daal wala sax bëggoon naa dugg ci Air France ngir jaar ca Paris ngir dem ca Makka ngir nag daal di amal li nga xam ni moo di pèlerinage am maanaam ak ajam ñu daal ko koy tere comme moom Mansour Faye mii daal ginnaaw bi nga xamee ne police moo ko tere ci aéroport international bu Blaise Diagne kon daal nay convoqué ab point de presse wala ab conférence de presse. pôle judiciaire financier Farba Ngom daan nay déposé waat ab caution bu bees ginnaaw bi mu déposé ab caution ñu daal di koy rejeté mu nekk nag ab tentative boo xam ne njëkkoon na koo def loolu yi nekkoon fukki titre foncier yoo xam ne mi ngi toll ci fanweeri milliards ak ñeent ci suñu xaalisu réew moom mi nag daal loolu yi rek la daal di proposé woon ngir garantie lu toll ci 31 milliards yu ñu koy toppee ci mbir mi nga xam ne nag moom lañ ko doon njëkk a tudd waaye caution boobee nag daal dañ ko révisé woon maam daal dañ ko bañaloon loolu yi sax moo taxoon rek ñu daal di ko yóbbu ca kaso ba waaye ginnaaw bi nag daal avocat mi nag ñu ngi daal adressé caution bi nga xam ne nag moom lañ bëgg a joxe ak agence judiciaire de l' état muy AGE agence judiciaire de l' état boobee nag daal moom lañ bëgg a jébbal boobu lépp caution waaye bëgguñu ko jébbal ñi nga xam nag ñoo di magistrat structure yi nga xam ni ñoom ñii bu njëkk dañoo bañoon boobu leen mbir loolu nag daal dañu ko def rek ngir jàpp nag daal dina yombal Farba Ngom mën a am ab liberté provisoire ci mbirum affaire bi nga xam ne moom lañ koy toppaatee muy 91 milliards yoo xam ne nag daf cee nekk en complicité avec ki nga xam ni moo di Tahirou Sarr moom Tahirou Sarr mi nga xam ne sax daal proposé woon na ab caution bu toll ci 394 milliards di francs CFA mu nga xam ne sax dañ ko mujjoon a bañal moom tamit ci boobu leen mbir. Ministre de la fonction publique et de la réforme des services publics Olivier Boucal moom mi nag daal mi ngi wax ana lan moo tax rek moom daal mi ngi ñëw ci licenciement yu bëri maanaam dàq yu bëri yi nga xam nag état bu Sénégal mi ngi koy def waaye tamit daal di wax ni nag daal li nga xam ne état mi ngi koy fay muy 183 000 fonctionnaires yi nga xam ne daal état am na ko di ko fay chaque année muy wax daal ñaata lañ leen di fay moom mii nag daal di ministre bi mi nga xam ne daal chaque année état dina jël ab montant bu toll ci 1420 milliards de francs CFA ngir nag daal di fay li nga xam ne nag moo di masse salariale bu toll ci 183 000 fonctionnaires mu ne nag daal loolu yi nekk nag mu ni vague de licenciement ba tey mu daal ciy ñëw daal di wax ne daal jamono ji nag ñu gis ay dàq yu bëree bëri waaye moom nag mi ngi ci indi ay leeral bu baax a baax neen nag daal nekkul ni état rek dafa am envie wala sax dafa bëgg rek yóbbu au chômage ñi nga xam ñoo di ay fonctionnaire lañ ba tax mu leen di dàq waaye nag daal dañoo nekk ci ab dynamique boo xam ne dañuy def li ñuy wax restructuration daal di nag daal gën a rendre viable yenn ci entreprise yi nga xam nag ay entreprise publique lañ jamono ji ñu nekk nag ci ay difficultés financières lii nag day révélation yu doy waar yoo xam ne Alpha Ba moom moo ko daal di def
Alpha Ba mii nag moom mooy le secrétaire d'État aux coopératives et à l'encadrement paysan. Moom docteur Alpha Ba mii nag daal daan nay def ab révélation yu doy waar lool ci dépenses yi nga xam ni état bi fi nekkoon doon nañ ko jëfandikoo ci salon internationaux de l'agriculture yi doon am. moom Alpha Ba daal mi ngi xam ne nag daal régime bi fi nekkoon doon nañ dépensé lu toll ci 600 millions, maanaam juróom benn téeméeri millions ci sunu xaalis ngir salon international de l'agriculture. maanaam jamono bu nekk rek lu toll noonu lañ doon jëfandikoo ngir salon boobu yi mun nag daal ak régime bu bees bi ak rationalisation bi nga xam ne ñu ngi koy def état bi dépensé wul lu weesu 9 ba 10 millions maximum. mu ni daal ngir salon boobu yi am nag daal état mi ngi dépassé na ci lu toll ci 9 ba 10 millions de francs CFA muy bi nga xam ne mujj nañ koo def te pourtant état bi nga xam ne ñoo fi mujj doon nañ ci dépensé lu toll ci juróom benni téeméeri millions de francs CFA. CNTS ñoom ñi nag daal ñu ngi dénoncé wala sax ñuy metti lu dàq yu bari yi nga xam ne dañ koy dàqee ci réewum Sénégal. loolu yi nag daal tax ñu daal di jàpp ne dañoo waroon am ab dialogue social muy ay licenciement yoo xam ne jamono ji kon ñu ngi koy def. mu nekk nag ab problème boo xam ni jamono ji problème la bu gaatu loolu mu nekk nag ay licenciement abusif yoo xam ne ay licenciement massif yoo xam ne ñu ngi koy def ci réewum Sénégal ci secteur privé bi ak sax li nga xam ne moo di public bi. loolu nag daal daa tax moom mii ñu daal ci am ay préoccupations sociales yu doy waar loolu. Confédération nationale des travailleurs du Sénégal CNTS ñoom ñi nag daal daan nañuy wane seen jaaxle lool ci situation yi nga xam ne am na jamono ji. Mariam Sakho Dansokho lay wuyoo nekk secrétaire fédéral de la CNTS nekk en charge de l'éducation et de la formation moom mi daan nay wax ci mbir mi ci ab atelier de formation boo xam doon nañ ko amal altine ji ca Fatick. moom mii nag daal moom Mariam Sakho Dansokho mi ngi dénoncé bu baax a baax boobu lay mbir mu daal di koy jàppee sax ay licenciement abusif. moom mi nag daal mi ngi xam ne daal ay pratique la yoo xam ne nag liñ koy gis bari na lool waaye nag daal nekk na loo xam ne nag ay violence yu la maanaam daal ay jalgati yoo xam ne ñu ngi koy jalgati procédure yi nga xam ne nag mooy procédure yu normal yi nga xam ne ci lañ waroon a jaar ngir def lu ni mel. mu ni nag daal CNTS mënul def rek lu dul metti lu licenciement yu bari yi nga xam ni moom lañ gis jamono ji ba tey daal mun nag licenciement yooyu daal jamono ji respecté wuñ benn yoon nag li nga xam ne rek moo di règle yi nga xam ni moom lañ teg en place loolu la daal di xamle. ba tey nag daal moom mii nag mi ngi wax ni rek li mu gën a métti lu mooy ñàkk am ak waxtaan goo xam ne ñàkk nga koo am. mun nag daal dafa waroon a am ab dialogue social ci processus de licenciement yi nga xam ni moom mooy am jamono ji. mun nag daal ñi nga xam ne ñooy liggéeykat yi invité wuñ leen benn yoon ngir ñu bokk ci ay waxtaan yoo xam ne nag dinañ mën a tax ñu am ay solution yu am solo ci yooyu lay mbir. mun nag daal dafa waroon a am ay procédures yoo xam ni moom lañ doon topp ngir mën a licencier nit ñi maanaam mën leen a dàq. mun daal waaye nag ñi nga xam ñooy liggéeykat yi moom impliqué wuñ leen benn yoon ci ab waxtaan boo xam ne def nañ ko ngir mën a amal ab plan bu am solo ci boobu lay mbir. ndax dañuy indiwaat Macky Sall ci réewum Sénégal wala déet loolu nag daal indi woon ak jixi jaaxa ju bari ba nit ñi ku nekk di ci wax loolu yi nag daal ki nga xam ne moo di Yacine Fall daan na ci indi ay leeral ci ba mu demee ci assemblée nationale. moom mii nag daal ci assemblée nationale tey jii mu daal di xam leen nag daal li ñu woote rek mooy protection des citoyens pas une extradition maanaam daal sàmm goo xam ni dañ koy sàmm suñu citoyens yi waaye nag pas ñu leen indiwaat. moom Yacine Fall mii nag daal na indi ay leeral ci boobu la mbir ci convention bi nga xam daal ñi ngi ko war a am ci diggante ci ñi ngi ko war a am daal ngir nag daal di taxawu ñi nga xam ne ay sénégalais lañ ñu daal leen di arrêté ñu mën leen transféré ci réew mi nga xam ne ñoo di réewum Sénégal wala sax ñu daal leen di arrêté ba pare daal leen di condamné. loolu nag daal kon indi na ci ay leeral bu baax a baax moom mi nag daal kon wax na ni du mbirum rek li nga xam ni moo di extradition mu ni nag gouvernement bu Sénégal daal dafa am ab engagement ngir protéger maanaam daal sàmm ay citoyens yi nga xam ne nag ñoo nekk ca ci réewum jàmbur wala sax ñoo nekk ci bitim réew. loolu nag daal la daal di xamle mun nag daal ab mesure la boo xam dañ koy jël nag daal mu nekk mesure bu am solo waaye nag du ay menaces ak yu ni mel. kon loolu la daal indi nag ay leeral ginnaaw bi nga xamee ni nit ñi ngi doon poser ay questions ci ndax dañuy indiwaat Macky Sall waaw wala déet. ndax dañ koy yóbbu ca pavillon spécial wala déet. Farba Ngom moom mi daal mi ngi diglu médecin yi nga xam ne nag ñoo nekk ci pavillon spécial ginnaaw bi nga xamee daal ay avocat am dañuy waxoon ci ak wér-gi-yaramam gàll góose goo xam daan na koy gàll góose nag daal ñàkk mën a nekk gu mu ñàkk mën a nekk ca prison boobu daal ab premier rapport médical boo xam ni docteur Mbaye Paye daal dina koy def daal dinay recommandé daal ki nga xam nag moo di Farba Ngom ñu daal koy yóbbu ci unité de réserve aux détenus nécessitant une prise en charge médicale spécifique. loolu nag daal ginnaaw bi nga xamee ni daan nañuy xamle loolu yi ab première passage boo xam daan na koy def ci infirmerie bu prison de Rebeuss moom mi nekk maire bu Agnam daan nañ koy delloowaat ca chambre 42 bi nga xam ne nag fa la nekk jamono ji kon di diglu di xaar beneen avis médical
loolu yi lañ daal di xamle ba tey journal bi groupe Futurs Médias di xam leen daal ginnaaw bi nga xamee di xamle ci édition bi nga xam ne nag génne na ko mardi 11 mars que Farba Ngom mii daal ak ay avocat am ñi ngi déglu médecin bi nga xam ne nag moom moo nekk ca pavillon spécial nga xam ni kon jamono ji daal ñi ngi koy déglu ci mbirum Farba Ngom ginnaaw bi nga xamee ni kon daal ñi ngi xaar semaine bi ñu génn ba léegi daal ndax fan lay mujjee. Aminata Touré daal na yónnee ab citation directe ki nga xam ne moo di Alioune Diouf bi bokk ci République des valeurs bu Thierno Alassane Sall lundi 10 mars 2025 ab huissier buy wuyoo ci turu maître Diaw moom mi nekk daal ki ko mandaté du kenn ku dul Moussa Sarr nekk ab avocat bu madame Aminata Touré moom mi nekk daal doon jéem a yóbbu ab citation directe ci Alioune Diouf jëlee ko ca Dakar ngir ay propos diffamatoire loolu nag daal tax mu daal déplacé wu ci Diamniadio dem ci ki nga xam ne moo di Thiès bi nga xam ni fa la dëkk waaye nag fekku ko fa benn yoon waaye nag daal citation bii daal dinañ ko indiwaat ci Thiès ngir nag ab audience boo xam ne war naa am ci tribunal de Dakar ngir ay déclaration yoo xam ne daal daf koy yëkkati daal koy teg ci kaw madame Aminata Touré loolu ci ab sortie boo xam ne Aliou Diouf daal na koy defoon di wax ne daal dafa am ab rapport ba inspection générale d'État di IGE bu épinglé ki nga xam ne moo di madame Aminata Touré di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd ak ñun ci ñu bës di 121 HD di ñaan ngeen abonné suñu chaîne YouTube te activé cloche notification bi ngir bañ a rater suñu yeneen vidéo jërë ngeen jëf